ha joni koye nder tournée économique mo son excellence président Macky Sall gonɗen ɗum haaɗino rok toon to Koungheul ina wayno ko werlade président kaƴe ko ɗum wonno jaɓɓugal maɓɓe kono noon kadi ɗum hatti rok e nder Wourossogui e Dindeje diɗɗal biyetegal Fouta Tampi ene wayno kamɓe kala ɓe darima ngam haɓɓude leppi boɗeji ngam kadi ɓornade comci boɗeji e wiide wonde Fouta Tampi haaɓi lori kono noon kadi toyto Matam so tawi en jillima toon ina wayno fuul mawɗo yalti wonde wi wonde ene jiɗi morade joni joni ne tawno ɗum siftonirta en ko président wino wonde ɓinguel moro non bandiraɓe musidɓe feddude heɗiɓe nder continue e rewirade ko sànnante xeer la ay sànnante xeer ñoo fi am gis leen ni vous êtes en direct lii ay sànnante xeex moo fi am ils vont protéger le président c'est normal ay xeer bu jógee on protège le président c'est pas normal on avance ils avancent ñu gis ay xeer bi ñëw gis nga ils ont protégé la voiture du président ils ont protégé la voiture du président c'est pas normal vous avez vu toutes ces genres de choses là ils ont protégé la voiture du président vous avez vu c'est pas normal voilà président dugat na gis ngeen garde yi génn nañ ngir gérer situation bi garde yi génn nañ gis ngeen ni ñu escorté auto président de la République du Sénégal gis ngeen yoo xamante ne dañ koy ñëwee ay lignes du président vous avez vu tout ça pour vous dire que lii mosuñ ko gis voilà il protège actuellement la voiture du président voilà le président génnaat na le président génnaat na président génnaat na ngir saafonteeg askan wi président génnaat na ngir saafonteeg askan wi encore une fois président génnaat na ngir saafonteeg askan wi voilà président génnaat na encore ngir saafonteeg askan wi Johnny.